أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله وسلم على سيدنا محمد الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. يا همة الشيخ احضر لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بالظفر. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي وبعد. maa ngi nuyu waa groupe bi yëpp képp kenn ci turam ak jëmmam di woy ànd ak mbooloo mi ci seen càkkutéef ci téere bu am solo boobu muy muxtasar bu cheikh sayid abdourahman al akhdari ci lu aju ci ibaadaat yi mooy jaamu yi waaye itam ci ngir ak imaamul malik waaye ñu min koo waxee ci ñun fii al akhdari rek fa mu bokk rek moom lañ jël tuddee ko téere bi. tey nag bunt bi ñuy jàng mooy lu aju ci tiim la lay jàngal ak kañ lañ mën a tiim ak ci yan pàkk lañ mën a tiimee ak lan mooy farataay tiim ak lan mooy ay sunnaam ak i ngeneelam. moo tax mi ne la woy te moom mu dana mu tiim al musaafiru aji tukki kuy tukki dana mun naa tiim fi xayri maasiyatin ci tukki boo xamante ni bu dut mooy yàlla mun naa tiim waaye condition yu war a dajee yu war a réunir pour tiim mun a am dana la ko wax ci kanam. wal maridu ku feebar mun na tiim li faridatin ñeel jullik farata aw naafilatin wala jullik naafila ba tey mun na ko tiimal ku feebar. waaye tey moom mu dana tiim ba tey alxaadiru ku teew koo xam ne nekkul ci tukki as-saxiixu ku wér koo xam ne feebarut ndax fee wax na la ne ku tukki ak ku feebar ñooñu may nañ leen ñu tiim ci ay conditions waaye wax na la itam ba tey mun naa tiim koo xam ne mi ngi teew wér dara daru ko lil faraidi ñeel jullik farata yi kooku ci kañ lay mun a tiim ki nga xam ne dafa teew wér dara dalu ko ida xaafa nem ragal na xuruja waqtiha génn ak waxtu ak julli gi ndax fuqahaa yi dañuy wax ne dab waxtu moo gën dab laab. ci buntu boobu rek la lay wax bu la leeree ne boo fi nekkee di xaar da bi ne ñëw wala ngay uti ndox balaa ngaa am ndox waxtu julli bi dana paase kon kooku bu fekkee mi ngi teew te dara jotu ko itam mun naa tiimal ngir dab waxtu ba. wala yatiyamam mu du tiim mukk alxaadiru aji teew as-saxiixu aji wér li naafilatin ñeel jullik naafila wala jumaatin du càggan jullik juma wala janazatin du càggañ jullig néew illa ida taayanat ndara dafa ràññeeku alayhi ci moom aljanazatu néew bi. ki nga xam ne mi ngi teew dara jotu ko amul problème yi génn ko waxtu kooku du tiimal jullig naafila du tiim ak jullig juma du tiim ak janaza lu may dafa fekk ne janaza bi dafa ràññeeku ci moom ne su ma génnee àddina diw moom ay jullee te mu am ngànt ak ndox boobaa may nañ ko mu tiim taxawu néew bi. wa faraidu tayammumi farataay tiim boo ko xamut dala koy wax niyatu mooy yéene. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngaloon nañu bu yàgg ne innamal a'malu binniyaati jëf yëpp ñu ngi ko tabax ci yéene. kon bu njëkk ci farataay jàpp li nga jàngoon mooy yéene farataay sangu kadalika farataay tiim itam bu ci njëkk mooy yéene. wa saidu ak pàkk ak taahiru pàkk bu laab yi ba gannaaw boo yéene itam nga am pàkk bu laab. wa masxul wajhi ak masa xar kanam wa masxul yadayni ak masa sa ñaari loxo ilal ku ayni jëm ba ci ñaari takku njare yi. wa darbatul ardil ula ak dóor ak suuf su njëkk fi ngay jëlee sa loxo yi dinaa ko tëf ci suuf si dóor bu njëkk boobu noonu ci farataay tiim yi ci la bokk. wal fawru ak gaaw gi ngay gaaw wa duxulul waxti ak tàbbi waxtu bi wa ittisaaluhu ak jokk tiim gi bi salaati ci julli gi yii yëpp ci farataay tiim ci la bokk. wa saidu pàkk boo ko xamut huwa moom turaabu suuf lay doon. wa tuubu mun na nekk itam birig. wal xajaru mun na nekk doj. wa salju mun na nekk galaas. wa xaad mun na nekk ban bi rembi
wa naxwu dalika ak yu niroog yim la limal ci gannaaw. wala yajuuzu daganut mukk bil jissi tim ci ciment al matbuuqi bada buñ togg ciment bu ñuul kukku daganut ñu tim ci. wal xasiri tim ci basang daganut. wal xashabi tim ci bant itam daganut. wal xashiishi tim ci ñax daganut. wa naxwihi ak yu niroog yii mu la tuddal. waaye wa ruxisa yombaleef nañ lil maridi ñeel aji feebar ki nga xam ne dafa feebar am ngant nekk ci néegam mu kenn te munta génn uti suuf munta def dara fi xaayitil xajari mu tiim ci miiru këram miiru tappatam wa tuubi itam may nañ ko mu tiim ci birgi illam yajid nem amut mu naawi leen aji jottali xayrahu keneen ko dul moom. bu fekkee ki feebar moom kese moo nekk ci néeg bi amul ku ko jottali suuf wala yu demee ni ki noonu wala xeeru tiim kooku may nañ ko mu daal di tiim ci miir bi wala sax bu fekkee sax ci mool yi sax may nañ ko mu laal foofu tiim. wa sunanuhu sunnaay tiim boo ko xamut tajdidu saidi mooy beesal ak pàkk li yadayhi ñeel ñaari loxom. wa masxu ma bayna al kuayni ak masala nekk ci diggante ñaari takk njare yi mooy biir baaraamam yi ci diggante yooyu mu di ko masa. wal mirfaqayni ak ñaari conc yi. wa tartibu ak toftale leen maanaam nuñ njëkkee nuñ toftalewantee nga toftale ko loolu yëpp ci sunna yi la bokk. wa fadailuhu ngeneelu tim boo ko xamut tasmiyatu mooy wax bismillah comme ni nga ko jàngee woon ci ngeneelu jàpp. wa taqdimul yumna ak jiital ndeyjoor alal yusra teg ci càmmooy comme ni nga ko jàngee woon itam ba tey ci ngeneelu njàpp ndax waxtu bu nekk di jiital ndeyjoor ngeneel ci la nekk. te yemmamu fa inna fil yumni baraka la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax dee leen jiital seen ndeyjoor ndax foofu la barke bi nekk. wa taqdimu zahiri ziraay ak jiital biiru concom ala batinihi teg ca biir ga nga jiital li feeñ ci sa cencu masa ko ba pare soog a masa biir gi. wa muqaddamihi ak yuñ jiitalam alal muaxarihi ci yuñ yéexel comme la ñu waxoon rek ci toftalante bi loolu tamit bokk na ci ngeneel yi. wa nawaqiduhu luy firi tiim luy toj tiim luy yàq tiim kal wudu'i ni nga ko jàngee woon ci njàpp la rek lu demee ni ki saw ak ngelawal ak cabinet yooyu dafay ni muy tojee njàpp noonu lay tojee tiim ak yi sabab toj njàpp tiim day sabab toj tiim ni ki nelaw yu diis ak xam ak mandeek daanu rab. wala tusalla defut julli faridataani ñaari jullik farata bi tayammumin wahidin ci benn tiim kenn mënta julli ñaari jullik farata ci benn tiim ndax bul fàtte ne bokk na ci farataay tiim mooy nga jokkaleeg julli gi ak tiim gi. o man tayammama ku tiim na li faridatin ñeel jullik farata jaaza dagan na lahu ñeel ko an nawafilu ay naafila képp ku tiimal benn jullik farata mu nga caa teg ay naafila waaye munoo boole ñaari jullik farata ci benn tiim baadaha gannaaw boo jullee farata. wa masxul mushafi ak laal téere alquran wa tawaafu ak wér néeg ba muy kaaba ga wa tilawatu ak jàng alquran inna waa nam yéene ne dalika loolu ca ba muy tim moo tax lépp daal mi ngi aju ci yéene. wa tasalat ta mu jokku bi salaati ci julli gi boo ko yéene woon njëkk ngay tiim te ba pare booy pare julli gi rek nga jokk ci moo xam muy jàng alquran wala wër néeg ba wala yu demee ni ki noonu. walam yaxruj te génnut al waxtu ba. wa jaaza dagan na bi tayammumi ci tiim bi tayammumi naafila ci tiim ak naafila maanaam ngay julli naafila tiim ngir naafila googu kullama dhukira lépp lum la tuddaloon ci gannaaw ne dagan na ci ku tiimal farata mu jàng alquran wër néeg ba wër kaaba gi ak laal kaamilu alquran ki nga xam ne itam dafa tiimal naafila dagan na ci moom loolu. illa al faridata nara jullik farata moom du ko dagan ku tiimal naafila moom mënta jullik farata ci tiim boobu waaye ku tiimal farata moom bu paree mun naa julli naafila. wa man salla ku jillu na al isha jullik gee mooy lim lay wax si nii bi tayammumin ci benn ci tiim qaama mun na taxawal li shafi ñeel safa wal witr ak witar képp ku tiimal naafila munoo cee teg farata waaye képp ku tiimal farata mun nga cee teg naafila mooy lim lay wax si nii ne képp ku julli gee ci tiim
boo paree mu nga cee teg safa ak witar baadaha gannaaw loolu min xayri taxirin ci lu dul benn yéexee nag gannaaw boo selmalee gee rek da ngay jug jokkalante ci safa ak witar wa man tayammama ku tiim na bi janabatin ci janaba fala budda munta ñàkk mukk bi niyatiha ci yéene ne ci janaba lay tiimal ñi ngi amale fii la bunt bi am ñi ñaan yàlla moo ñu dégg ak topp may ñu eggali téere bi ak jàmm njëriñal xam-xam mooy jëfee yàlla nañu ko yàlla xewalal war sëgal ñu ko assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu